dafa yéeme. ni mu demee dafa yéeme. ndax fekk ñi mu fekk fii ci Ndaara si. maa ngi doon tiisu lool. bëggoon def jàppoon ne fekk ngeen fekk ma fee. moo muy gënal. ci fekk gi. waaye nii la ko suñu borom dogale. bi amee nag. te sëñ Yàlla mii wax xaas ji dafa am lu ko dëggal. ci lu doy waar. ndax fii barab bii. xam naa ne fa ma dëddoon. ci biir mbaar mi la nekk. ma tëdd fa. sëriñ bi mel ne lu mel ne ma nga dama nekk ci aw sàkket nii. nga xam ne da ngay jaare ne ba ci bunt bi nga ñëw. sëriñ ma gis sëriñ bi jaare ne ba ci bunt bi mu ñëw jox ma ndox ma ko ñaari loxo alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin waaye sama xel ne yar damay fàtte fanaanoo mbaxana sama xel ne yar ci mbaxana mi ma daan loxo mi di ko bindee mbaxana mi mu rek ci loxo bi ma xool fi ko mu jaar fii ci barab bii fii ci wóor na ma fi ma doon génn mbaar fi ma nekk yi génn mbaar wallahi ay Mbàkke ndokke noonu rek ndokke noonu loolu xam nga loolu ma te fekk nii mi ngi ma diisoon ma nga ndax dama ñëw rek ak coono yu doy waar ak coono yu doy waar ma ne ma noonu laa daa def sax ma ne naa dal bi ay fan door a dem ndax damay ñoŋal kër ga. ginnaaw su kër sëñ bi la. dama koy ñoŋal bañ mbooloo mi di ko kii moo tax damay nekk ba mu jege ma door faa dem ñu dem ba fa fekk. loolu nag ci laa nekkoon moo tax ma ñëwoon fii ba bi ma sëñ Absa ñëw sax jàpp moom nii la demee waaye bi nga xam ne ñëwee nga dem bu demee nii ma tàngaay waxtaan ma jàppoon na nag fee doon gën. loolu ci soo xel ni waaye nag ma gannaaw bi ma xoolaat seetlu loolu. ndekete. nga xam ne sëñ bi ñëw na ba nga jox ko. wallaahi moo ma ñëw. moo jaar ne ñëw dugg ci bunt bi. Mbàkke dama bëgg jox gii ma lay jox loxo ma joxe laa leen ko murid yëpp. murid yëpp rek. murid yëpp moom lii moom ndax moom sama xel nekkuloon ci loolu. waaye nag bi ni jotaay bi demee. ma bëggoon mu gën a yaatu mu nekkoon ma fekkee mu tiis ma ci ma xol tuuti faafu sëñ bi wax xaas ji sama xel door a dem ci loolu ma xam ne xaas ji moom kon loolu kon ndekete moom ma ngoog noonu rek la loolu daal la demee jaafee la jaar bi buntu bi jox ma loxo mën a gën a fukk jox ko ñaari loxo di su jóot ci loxo bi di wax alhamdulilah waaye sama xel ne yar nag ci mbaxana mi may fanaan noonu ma dindi mbaxana mi ma rocc ci loxoom dem ma xool ko mu jaar fii ci barab bii ndax lii moom yéeme doy na waar yéeme na. waaye nag ñoom day ab tàmbali rek la waaw moom de doy na waar moom de doy na waar man de dama xam sama ni ma xeeboo. dimbale leen rek ba yéene ji ñu am ndax. ci liggéeyal sëñ Tuubaa sa jëmm ji. ci waxtu wii la sëñ bi dénkee yoon wi. nga war ko ci liggéeyal. te ñëpp am yéene ànd ko ak yow. ñoom bu leen ci kenn man. kenn du leen ci. yàlla nga gisee ngërëmul sëñ. kenn du leen ci kenn du leen ci kenn du leen ci moom man ma. waaw ñoo ci jiitu. ndax liggéey bi rek la liggéey boobu lu ñuy bëgg a liggéey la. waaye liggéey bi mi ngi fi mosulee jóg. te yéen a ngi woon ci liggéey bi. kon kay moom dañ leen a fekk ci liggéey bi. liggéey bii dañ leen a fekk ci liggéey benn liggéey bi rek la te mosu leen ci jóg. kon kay liggéey bi moom lu yees ñëpp lu dëgg ma donc bëgg nga demal sëñ bi da nga koy dund. bëgg nga demal sëñ yombal da nga koy dund. nii ngeen ko defee. dund gi rek. waaw dund gi rek. waaw xasida mooy dundal bi.